dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeen na leen ci topp bi ngeen di topp seen bi ñu daal di dikk li gën a fës ci xibaar yi. El Malick Ndiaye bokk ci Pastef moom nag ma ngay xamle que ne nag ñi nga xam ne génn nañ ci kaso bi jamono bi maanaam nag dañ leen a war a jàppale ndax kat nag bari na ci ñoo xam ne seeni famille jamono bi sonn nañ lool ginnaaw ba nga xamee ne ay weer tëdd nañ ko ci kaso bi ñu génnee ni nag laaj nan ak ndimbal ñu daal leen di jàppale bu baax a baax surtout nag état bu Sénégal na leen gestu nekk kàddu yi nga xam ne nag kii di El Malick Ndiaye daal dina koy xamle ñoom daal war nañ leen a gestu bu baax a baax ndax kat nag ñoo xam ne defuñu dara ñu daal leen di jàpp tëj leen bàyyi leen ñu may leen liberté ñu ci baree bari ñàkk seeni liggéey ñu baree bari amatuñ sax lu ñu fayee seeni luyaas bu fekkoon dañoo na luye kon nag ñooñu war nañ leen a gestuwaat bu baax a baax nekk kàddu yi nga xam ne kii di El Malick Ndiaye daal di na koy xamle révélation yoo xam ne moom mii di El Malick Ndiaye yëkkati na ko joxoñ baaraam ab tuuma kon kii di président Macky Sall daal war naa gestu bu baax a baax ñi nga xam ne nag ay détenus politique li woowee mooy que ne nag ñoo xam ne dañ doon def ay manifestation wala dañ leen a jàppoon ci erreur tëj leen ci kaso bi ñu def fa ay weer ginnaaw bi ñu génnee ñu ci bari perte seen liggéey yoratuñu dara loo xam ne daal mën nañ koo dundee kon daal ñoom ndimbal daal di nañ koy yayoo moo tax moom El Malick Ndiaye nag di woo bu baax a baax sénégalais yi ñu daal di jàppale ñooñee nga xam ne nag jàppooñ nañ leen ci kaso yi daal leen di bàyyi leneen li nga xam ne daal dinay am communiqué assemblée nationale ñoom nag ña ngay xamle ne nangu nañ d'accord nañu conseil constitutionnel dogal bi nga xam ne jël na ko mooy neenal loi bi nga xam ne wote woon nañ ko assemblée nationale dàq décret bu président Macky Sall bi mu bëggoon dàq élection yi ñooñu ñëpp kon conseil constitutionnel nag dafa jaar seen kaw moo tax ñoom assemblée nationale nag génne boobee communiqué di wax ne nag d'accord nañ nangu nañu daal lii nga xam ne conseil constitutionnel nag daal dina koy wax kon ñoom dinañ ko jëfee ci ni mu gënee kon nag bi la yoon moom ay élection rek la ñuy xaar date ba daal di wóor ñu dem ci